wax jooju wax ju gàtt la sëriñ bi leeral na ci dara ci werdul maxuud ak ni mu ci joxe ndigal ak yenn ci ay jagleem lu mat a jàpp. njëkk loolu lépp nag dafa leeral ay jaar-jaaram ci yeneen werdi ya ko jiitu woon loolu nag wax na ko ci ay barab yu wuute. wax na ne werdu xaadir la njëkk a yor gannaaw bi mu yor Chaadili gannaaw ba werdu Tiijaan te it nag dadaa boole yëpp di def. mu ne werdu xaadir bi yor naa ko lu yàgg ku ma gis te rafet ci moom njortu laaj ko ci ndigal ba jële naa ko ci ñu bari. gannaaw bi mu wóor ma ne ñooñu ak bu ñu ci àgguwaay ba ma ñaan sama borom am werdu yi amiin woo xam ne sama xol dana ci sedd duma ci amati benn ngëlamte ba benn dengi sama borom yóbbu ma ca géej ga maag moom rek mu yebal Jibril mu dindi ci man fàtteloo ma lépp lu ma nit ma sa jox ba dara desu ca. sama borom jox ma werdu xaadir bi jaarale ko ci Jibril mu jox ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi jox ma ko. yonente bi joxaat ma werdu Chaadili ak wow Tiijaan ci ndigalu yetti kilifa ya ñu njëkkoon a jox ñetti werdu yooyu. daan ni werdu Maaxuus wii nag yàlla ma ko jox jaarale ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ma di ko joxe ngir yàlla subhanahu wa taala. daan ni jox naa leen werdu bi ngir jëm yàlla mu tedd mi jàpp leen ko ngir jëm yàlla mu tedd mi xuduuhu bi quwwa. waaw loolu danañ ci ñëw léegi. daan ne ko amee woon werd te man koo booleeg moom fa huwa nuurun ala nuur loolu leer la ci kaw leer. ku leen mënta boole na yem ci werd wii na bàyyi yëpp te yem ci werdu Maaxuus wii. daan ne ko taqoo ànd ki chartam dem àjjana du gis xisaab du gis bugal te yàlla da koy fegal lépp lu ñu sib lépp lu ñu taamuwul ci àdduna ak ci àllaaxira te seytaane du ko jege. moom la wax ne aataytukum hada al wirda li wajhi llahi taala al karim fa xuduuhu li wajhi llahi taala al karim summa qaal xuduuhu bi quwwa wa man kaana minkum indahu wird qabla wa qadara ala jamcihi fa huwa nuurun ala nuur wa in lam yaqdir iqtasara ala hada al wird sharif inna man waadaba alayhi maa shurutihi yadxulu aljanna bila xisaabin wala iqaab wa yamnahu llah min almakarih fi dunya wal axira wala yaqrabuhu shaytaanu almarid. daa ciy teg wa yakfi hada alwird min alsharaf annahu la yugni anhu wird wa yugni an kulli wird. wane wirdu Maaxuus bi nag làmboona jaglay wird yëpp nga xam ne ku koy def boole nga mbooleem xeeti wird yaag zikkar yeeg yëpp di def. waaw da nga amee yooyu seen i ngëneel moom nag mu am jagley boppam yoo xam ne yeneen werd yi amuñu ko boo dee def yëpp bàyyi ko moom ay jagleem doo ko amee. loolu nag doy na ko sëkk tedd nga kon. bu dee charte yi ñëw ci laaj bi nag ba njëkk mooy taqoo jàng alxuraan kem sa kàttan. bu dee ku mokkal alxuraan day taqoo julli bis bu ne ci guddi wala ci bëccëg fukki rakk ak ñaar teg ci witar rakk bu ne robo mu yaari isib ak genn wàll loolu moom mooy niñ koy defee ci tarawih ci koor gi. bu dee ku mokkulut mu julli rakka ya bu mokkul alxuraan da ngay julli li mu rakka ya waaye loo mën ci alxuraan rek ngay jàng. boobu mooy benn bi. ñaareel bi mooy bu dee góor muy farlu ci taqoo julli mbooloo bu amul benn ngànt. ñetteel bi mooy farlu ba xam lépp lu mu kàllaf mënta ñàkk xam ci mbirum diineem lu mel ne pas-pase lislaam yi ak attee laab ak julleek yu mel noonu. ñeenteel mooy farlu bu baax ci taqoog ñu baax ñuy topp yàlla. juróomeel nag mooy bàyyi bàkkaar yi mag yépp di taqoo tuuba ka dellu ci yàlla boroomam.